xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD ci di Guy Marius Sagna nekk personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal waaye tamit daal di nekk akub député biir assemblée nationale. ginnaaw bañ nemmeekoo ci fan yi ñu génn ay bavure policière ca Cambérène waaye tamit ca Rosso Sénégal te si li ni mel son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye génnoon daal di xamal sénégalais yi que ne dinañ ci daal di amal ay enquêtes yu tëddee njaaxaanaay te képp ku daal di laale wala nga daal di taqe ci ñooñee ñu daal di boom ci réew mi di Sénégal yoonu réewu Sénégal dina daal di jël daan yu méngoog li nga daal di amal daal di koy teg sa ndodd. waaye tamit premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di génn daal di xamal sénégalais yi que ne dinañ daal di amal ay audit jëmale ko ci formation yi ñuy tàggatee policiers yi ci réew mii di Sénégal. kii di Guy Marius Sagna tamit daal dina yëkkati ay kàddu daal di koy jëmale si li ni mel. kii di Guy Marius Sagna ne lu leer ba am moom mooy que ne réewu Sénégal dafa daal di donn akub police coloniale maanaam akub police bi nga xam ne tubaab bi seen wàllu bopp ñoom ñoo leen doon formé ngir ñuy daal di noot askanu réewu Sénégal bu bëggoon a fippu jëmale ko ci liñ leen dominé woon ci réew mii di Sénégal. nee nag lu leer ba am moom mooy que ne léegi tubaab yi daal dinañuy jóge ci réewu Sénégal waaye ne système de formation policière boobee moom moo daal di des ci réewu Sénégal ba tey. ne li ni mel moom moo sabab ci nguur yi nga xam ne ñoom ñoo jiitu woon nguur gu fi daal di nekk actuellement ñu doon nemmeeku ay policiers yi nga xam ne dañ doon rey nit ba noppi daal di sàkku ci famille ki nga xam ne moom lañ daal di boom mu daal di suul kookee avant sax ñuy daal di amal akub autopsie jëmale ko ci jëmmam. ne pratique boobee nag son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am di considérer askanu réewu Sénégal comme seen ennemi te en réalité ne police bi ak gendarmerie bi ñooñee ñoom ñoo waroon daal di taxaw temm ngir daal di aar askan wi. donc ne jot na nag ci réewu Sénégal mu daal di dakk akub sénégalais bu seenee akub policier wala mu daal di seen akub gendarme muy daal di tiit ne au contraire sénégalais bu seenee akub policier wala mu daal di seen akub gendarme dafa war a daal di kontaan ndax dalee naa war a gisee bëtu ki nga xam ne moom moo nekk ki nga xam ne moom moo leen di aar ci réew mi di Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.